yonent bi sallallahu alayhi wa sallam islaam jàngal ñu ne jigéen baatam awra la jigéen léppam awra la ba mu des karkanamam ak ay ténqam al mar'a kulluha awra maada wajahaha wa kaffayha hasaba ta'bir al fuqaha jigéen baatam ak léppam awra la ba mu des anamam kanamam gu muy xoolee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxaat feneen ne maanaam laana allah sawta imraatin walaw bi zikrillah yàlla rëbb na baatu jigéen buy jóg ci kaw donte day tudd yàlla yàlla rëbb na ko yonent bee ko wax hadiis boobu muttafaqun alayhi la nee na laana allah sawta imraatin walaw bi zikrillah yàlla rëbb na baatu jigéen buy jóg donte dafay tudd yàlla am ñu ko bëgg a layee ne kon zakirin ak zakiraat léegi loolu du lay wi ndax ñiy tudd yàlla ñu góor ak ñuy tudd yàlla ñu jigéen waa booy tudd yàlla ci ndànk tuddoo yàlla yaa ngi tudd yàlla kon kay góor ak jigéen ga min baa bi ahra kon ñoom ñi ngi tudd yàlla ci góor ñii di tudd yàlla di jigéen ñeneen bëgg koo layee ne ñee labbay kaw ku leen wax ni jigéen buy labbay kaw jigéen du labbay kaw du yëkkati baatam ca kaw déedéet seeni baat dañuy jàng ci lu yées jàngu góor lu gën a suufe jàngu góor daal kon loolu mooy kàddu jigéen julli mi gën a nekk farata yàlla daf ne la ndànk ngay jàng ndànk waroo jàng ca kaw te julli gën a doon farata loolu ñuy def ñun islam santaan ñi la xar na fi buyutikunna jigéen ñi na ngeen sax ci seen biir kër yi ndax lu tax lu muy bañ ndax nee na la wala tabaraj na tabarujal jaahiliyatil ula bu leen génn ci mbedd mi di wëndeelu di génne seenu taar comme na ko jaayil yu njëkk ya yéeféer yu njëkk ya jigéen yu yéeféer yu njëkk ya nañ doon def bu leen ko def képp ku koy def rek jigéen yu yéeféer ya ngay roy yu njëkk ya